Ziguinchor Ngok, l'enfant aimé de la région de Ziguinchor est arrivé dans Ziguinchor où il est le premier magistrat. Je veux parler de Ousmane Sonko. À le voir, on sent qu'il est heureux. C'est vraiment agréable de se trouver parmi les siens. Ousmane Sonko fait la fierté de la région de Ziguinchor. Ousmane Sonko fait la fierté de la ville de Ziguinchor. Ziguinchor, je ne cesserai jamais de le dire, c'est la région des femmes intègres, des hommes intègres. C'est la région qui fera toujours l'histoire de ce pays qui s'appelle Sénégal. Donc Ziguinchor Ngok, seen doom ju baax ji yaakaaru réew mi yegg si na si jàmm ak salaam si dëkk bu tedd bii ñi ko teeru nag toujours nii la saa su duggee Ziguinchor àdduna mooy ñëw da ngay wax ni est-ce que lii ay doomu aadama kese la est-ce que lii ay jinne raxuñ si est-ce que lii ay malaaka filmé wuñu ko est-ce que lii ay malaaka tiimu leen vraiment Ousmane Sonko c'est un phénomène. Ousmane Sonko yaakaaru Sénégal yaakaaru réew mi jëmm ji vraiment moo gore vraiment bu la neexoon nga ni président Macky nañ ko nañu seetaat beneen date pour ma bokk mais defoo loolu de da nga ni jaral na ma bañ a bokk mais am na alternative bu tudd Bassirou Diomaye Faye lii moom mooy gore ba dee Ousmane yaa gore Ousmane Sonko yaa baax Ousmane Sonko doo tas yaakaar moo tax yàlla du tas mukk sa yaakaar loo yootu di nga ko jot vraiment parce que wan nga leçon homme politique u Sénégal wan nga leçon homme politique u Africa wan nga ñëpp ni vous n'êtes pas omnibulé par le pouvoir wan nga ñëpp ni yow li la intéressé moom mooy ni les intérêts du Sénégal nañ ko sauvegarder Sénégal yàlla mënu koo teral ba pare muy walakaana lii moom moo tax ngay xeex bu fi yemoon tey sax neex parce que franchement parler yaa dundal campagne bi yaag Diomaye boo leen ñëwul woon campagne bi ñun dong la ñoo nekkoon ci terrain bi da ngeen ñëw nag yokk tension bi mu yegg foo xam ni ñëpp xam nañu ni tey jii bu fekkee ni dëgg-dëgg yoon rek la ñu doxal def ko dans la clarté dans la transparence Bassirou Diomaye Faye il sera impérativement le 5e président de la République du Sénégal lii ma gis tey jii bettuma ndaxte toppoon naa leen ci élection législative yi ci guddi googu ak doomu aadama yi xaar le président Sonko mu ñëw c'était l'apothéose c'était une foule indescriptible moo tax Ousmane Sonko vraiment le Sénégal a connu des politiciens le Sénégal a connu des histoires des tampontés mais Ousmane Sonko franchement parler musuñoo am ku mel nii musuñoo am un politicien de la trempe de Ousmane Sonko ci yàlla moo ko defar ab defarub yàlla nag ku ko bëgg daaneel da ngay tarxiis damm moo tax jëmm ji dafa baax jëmm ji dafa sell jëmm ji dafa bëgg Sénégal jëmm ji ñëpp la yéene jàmm jëmm ji il est incapable de faire du mal jëmm ji il est incapable de souhaiter du mal à quelqu'un donc Ousmane comme ni ma koy waxee dañ koy wor def ko lu ñaaw mais moom mënte wor mënte def lu ñaaw bu ko bëggoon def tamit yàlla dox digganteem ak loolu parce que yàlla dafa rus Ousmane rus yi mu ko rus nag da ko rusoon Seydina Ousmane ibnu Affan mu baax ma yonente yàlla Muhammadu Rasulullah rusoon turandoom bu tedd ba lii moom moo nekk ci jëmm ji vraiment xoolal ma lii benn doomu aadama ñaari doomu aadama une foule extraordinaire ay collaborateurs yu engagés déterminés moo waral Ziguinchor kenn toogul ci kër gi ñëpp a génn pour sargal seen doom lii ngeen def nag moom ngeen war a def
parce que jëmm ji bari na lu ko dal son amour de la ville de la région de la Casamance moom moo tax ñu teg ko tey jii nag ñi ko doon jéem a yàqal xam nañu ne kii c'est le fils le plus digne du Sénégal. Macky Sall le sait aujourd'hui. Macky Sall xam na ni Ousmane Sonko il est incapable de tuer une mouche. Ousmane Sonko weñ sax mënu koo rey. Ousmane Sonko du reykatu nit. Ousmane Sonko jàmm rek la yéene réew mi. Ousmane Sonko saa su déggee ni doomu aadama dee na Sénégal c'est une manifestation wala doomu aadama bu soxla woon teranga lab na si géej gi Ousmane Sonko keroog adunaam day tukki moo tax kii mooy gor yàlla nañ ko yàlla falal si bopp réew mi ba mu yore réew mi ba Sénégal moom boppam ba africain yi di ñëw fii si Sénégal di ko considérer comme seen Eldorado parce que Sénégal yàlla teral na ko may na ko di ay trésor stratégique yoo xam ni ñu bari bëggoon nañ ko mais amuñu ko mais nag fulla ak fayda moom mooy lan mooy Diomaye nañ ko jox carte yi moo ko yeyoo bu ñu bëggee jóge si dépendance bii nga xam ni mën na 100 ans bu ñu bëggee décapiter le système nañu voter à 100% pour Diomaye voter Diomaye c'est voter Ousmane Sonko góor gi bu ko neexoon tey jii kon bele yi renvoyé nañu élection yi parce que bu ko waxoon Macky Sall rek Macky Sall renvoyé ko parce que proposé nañ ko yoon yu bari mu ne jamais man soxlawuma l'essentiel joxe naa sama kaddu yéen a ma éliminé si anam yoo xam ni dëppoowul ak loi dëppoowul ak dëgg danaa si tënku mais ki ma tànn pour mu remplacer ma kooku moom mooy dem si ay élection du ma ko war mukk donc Ousmane Sonko xam ngeen ni kii nguur ci tëru ko xam ngeen ni Ousmane Sonko moo gën ñi nekk si appareil d'état bi moo gën ñi nekk si gouvernement bi yëpp parce que ñoom nguur jaral na leen ñii rey di def ay xërëm di def ay fétiche mais Ousmane Sonko xamul loolu yàlla yonente bi ak Sénégal ji nga xam ni bu doon sagoom mooy dàq si réewu daaru dunia yëpp donc gor a ngi nii kuy wut gor ba gis Ousmane Sonko jàppal mu dëgër xam ne am nga gor donc kii ku mu nekk sa entourage da ngay réussir loo bëgg a faj da nga koy faj moo tax Diomaye dafa am chance bi ko yàlla booleeg Ousmane Sonko doomu aadama du ànd ak moom di torox wala ngay am yenn jafe-jafe yi wala ngay échouer dans la construction de ta nation c'est impossible moo tax Diomaye a une grande chance qu'il faut exploiter parce que Ousmane Sonko askan bi tey jii buñ fi defee sondage moom lañ jël mais dañ ko gëm wóolu projet bi moo tax ku mu leen joxoñ rek ñu ne waaw nangu nañu moo tax mu joxoñ ñu Bassirou Diomaye Faye ñu nangu ko donc bravo Ousmane Sonko bravo à Ziguinchor la coupe que j'avais gardée tey Ziguinchor lay fanaan si est-ce que waa Kolda danañ ko jël waa Vélingara wala waa Saint-Louis daaw si élection législative yi Saint-Louis ñoo jëloon coupe bi parce que keroog li ma gis musuma koo gis fenn je sais que Saint-Louis mu ngi seetaan li xew Ziguinchor et je sais que Saint-Louis du nangu coupe bi di jógee Guet Ndar di ñëw fii à Ziguinchor donc bataille bi foofu lay amee moo tax coupe bi dañ koy téyeegum parce que Ndar li ma fa gisoon keroog loolu moom franchement parler pour gisaat ko xëy na bi yoon Ziguinchor li ma gis mën na tax ba coupe bi ñu jël ko Guet Ndar jox ko waa Ziguinchor ñu téye ko ba au soir du 24 mars 2024